ñu ngi ci administration ñu ngi ci état xëy na yàlla wanewul ñu woon waaye man pendant juróomi at nekkoon naa directeur général impôt ak domaine Sénégal yàlla ci mbaaxam ak Macky Sall ci bëgg-bëggam mu ma wuutu rakkam Alioune Sall ci caisse des dépôts et consignation fa laa yëngatu boobu ba léegi donc loolu ci côté professionnel bi ci côté politique dëgg la ñu ngi yëngatu bu baax biir Médina am fa yéene lool defar gox bi ànd ak askan wa defar gox bi loolu aussi ñu ci sàkku ñaan te yàlla dogal tamit ndax kuy politique ku ne am nga njaboot suñu njaboot bi nekk foofu Alassane mi ngi ci ginnaaw Alassane waaw muy sama xarit Alassane du ma weddi xam na li may wax njaboot gi foofu bëri na ay taalib loo xam ni ci yow la ñu yaakaar bu bëri ñoom ñoo mu yóbbante aussi dama ñëwaale fi sàkku ci yow ñaan ndax fi ñu jëm ñoom fa ndam bu fekkee ni loolu moo gën pour Médina ñu am ci ndam dañ ñaanal ñu aussi suñu njaboot def naa loolu moo taxaw ñu ñëw fii nga may ma nag ma gërëm vraiment sama frère Baye ndax yàlla daf ñu boole lu yàgg mu jiitu liggéey parce que nit ñi mën nañu jàpp ni liggéey li ñuy liggéey moo tax ñu tase fi man ak moom waaye du loolu moom yàgg na ma dimbali di ma jàppale te boobu amul dara lu ñu séq ab nit rek moo ñu boole woon mu nekk nit ku baax ci man lépp lu may def daf may invité lépp lu may def boo ko mënee yëgal ma yëgal ko te gën naa ko jàpp ndax am na yu bëri yu may dugg loo xam ne moom daf ma ci jàppale te loolu bëggul ñu koy wax moo tax du ma ko wax waaye xam na man xam naa bàyyi jërëjëf maa ngi lay gërëm bu baax di ma indee ci sang bi maa ngi lay gërëm bu baax ci ni nga ma tatagalee te teeru ma fii ci biir gis naa ni nga ma teeroo ci biir Kaolack mën na ci gërëm bu baax a baax a baax baax sang bi loolu rek moo taxoon ñu ñëw fii kontaan nañu lool wax dëgg li ma jàpp yow maa ngi ci am mbégte bu rëy di gërëm ñëpp ñoom Alassane xale yi ma àndal ñoom ñëpp waaw sëñ maa lay nuyu kër nag moom sama mag la suñu mag la bu baax la Charles waaw moom dafa baax moom moom Sénégal yëpp sedd nañ loolu ku baax la ñu ngi koy gërëm di ko sant ma am mbégte loolu ñu ko fekk fii mu nekk fii sa keppaar gi jërëjëf sëñ salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi kontaan bi ñu yàlla boole ci bés yu sell yi ñu gisante ci bés yu sell yi nga xam ne jullit bu nekk yëg na ci biir xolam ne bés bi bésam la ndax yonent yàlla Muhammad bu yàlla addiyaal nit ñi ñëpp nangu nañu addiya yooyu ba pare ñu ngi manifesté ci kanam yàlla te nangu nañ ko bés yu sell yooyu ci ñu yàlla dajale bés yu sell yooyu itam dajale ñu ci place boo xam ne ay junne nit a ngi fi daje te juróomi téeméer ñeent fukki nit fu ñu dajee rek wàllu yàlla ak ci biir boo xam ne lu mu wax yàlla def ko ñu ngi fi tekkee nag ci bés yooyu lañu yàlla dajale gannaaw loolu ñu ngi gërëm di ñu kii Cheikh Jéeri nettali ci sa dund jullit mënta génn foofu dundi tijaan mënta génn foofu julli dundu jullit mënta génn foofu te yaa ngi koy wax nit ñi seedeel nañ la ko loo am yàlla yonent nee na ni'mal maalul xalaal fii yadi rajulin karimin yafalu bi hakaza wa hakaza alal ju barke nekk ci loxo nit ku tedd du di ko def nii di ko def nii mu ne kooku alal du ko lor ëllëg àllaaxira ñu ngi yaakaar yàlla boole la ci yooyu incha allah nga xam ne alal du leen lor ëllëg àllaaxira te bés yu sell ci la ñu yàlla tasale gannaaw si tey lépp loo dugg rek yal na ko yàlla sellal bés yi yal na ko yàlla barkeel ngeen barkeelee bés yi ndax bés yi ku ne xam na ne
bés bu kawe la ci dundu doomu adama yëpp rawatina nag koo xam ne jullit la kon bu yàlla di tànnee dajale ci ay nit ci bés yi dëgg-dëgg secret yàlla la yàlla ma ko xam waaye li ci nekk ci kawe yëpp yàlla ñu ko yàlla defal yàlla na ko yàlla defal am nga soxla am nga yaakaar indi na la fi Baye wax na ci biir ay ñaanam musuma tala suma loxo yàlla mu delloo ma te def ci dara te pate ba loxo yooyu ñoo tàlli ba léegi alhamdulilah ñu ngi tàlli suñu loxo ci yàlla yàlla faj sa soxla ci zahir ak ci baatin yaru nga ci tarixa tijaan comme ni nga ko waxee ci suuf Cheikh Abdou Aziz Dabakh nit ku yëpp xam ci mandu ak sell donc bon bu kii waxee ne noonu nga mel ci mandu ak sell du ñu bett ndax danga koo nàmp fa nga ko war a nàmpe yàlla la ci yàlla gën a dégg ndax xéewal ku nit ñëpp itam ñu am yëg ñu am maandu ñu am yëg ci seen alal ji leen yàlla may ak nit ñi ñu am yëg ci seen kattan yi leen yàlla may ak nit ñi ñu am yëg ci seen pouvoir yi leen yàlla may ak nit ñi parce que boo ko yëgee rek di nga xam ne man jaam yàlla bu yàlla jaaral rek la waaye man moomu ma aw ma yal na yàlla defal yéen ñett ñi ànd yëpp vraiment kenn ku nekk ci yéen Baye Cissé kenn waxaale woo ko suma doom la suma rakk la suma xarit la suma lu nekk la taalibe la mag la ñoo bokkoon daara ci benn association nit ñi ma xam la loo wax ci ñoom ci mbaax rek da nga xam ne presque fi nga yaroo moo ko def ci ñoom ci biir tariqa tijaan ci biir rijaalu tariqa yoo xam ne matee nañ tariqa bi ñu defar seeni doom defar seeni taalibe donc yooyu kenn mënta gis ci ñoom loo xam ne di nga ko def nii lii am nañ yaakaar am nga yaakaar ñoom tamit am nañ nag kaa ñu yóbbu la foo xam ne ñun tamit am nañ fa yaakaar ñu yóbbu la foo xam ne ñun tamit am nañ fa yaakaar incha allah yaakaar yooyu yàlla du ko tas ñoom li ñu óolu ba indi la yàlla du tas seen yaakaar li nga bugg yëpp yàlla dina ci àggal ci jàmm li nga sàkk yëpp yàlla dina ko dundal ci jàmm parce que jikko yi koy dundal yëpp seedal nañ la mi ngi ci yow maandu tabe baax jub yooyu yëpp mooy àggal ci ay bëgg-bëgg ci yàlla yeneen bugg àddina yi nit dañ ci àgg ay pexe ay duwal xaalis ak nangam ak nangam mais àgg ci yàlla boobu moo jafe boobu mooy ñëw sax waaw yàlla defal yàlla bàyyi def ngeen yàlla nga fi yàgg loolu